bismillaahi rahmaani rahiim. mbokk yi nga xam ne noo ngi ànd ak yéen téere bi Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhul Xadim noo ngi fas yéene wéyal téere bi. nu toll ci bunt bi jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi, ci fi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi doon leeral ni sëriñ bu mag bi daan dundee ak ni mu dëddoo woon mboolem bànneexi àdduna yi ak ni mu demee woon ba mujj ay jëfi aadaam sax doon ak jaamu yàlla fi moom. loolu nag sëñ Basiiru dafa wax ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. moo tax yonent bi doon wax naan samay bët day gëmm waaye sama xol moom du nelaw mukk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa de moom xéewali àdduna yi bu ko masaa dikkal wala mu am ci lu yees, nee na loolu musu koo tax a bég mukk wala mu def jenn jeexit ci moom. nee na moom daal mbégam day doon lool daa jëm ci ak topp yàlla rek mu daal di cay bég te yàlla rek tax, waaye daawul bég mukk ci li nga xam ne moo ko daan dikkal ci alali àdduna yi ak lu mu bari bari ba jéggi dayoo ba àgg ci sax foo xam ne xel mënu koo takk, xalima mënu koo bind ngir bari waay bi. waaye loolu lépp taxut sëriñ Tuubaa mu daan def jenn jeexit ci moom. nee na sëriñ bi daal juróom-ñaari at ya mu def ca tukki ba de xawma lu mu gënee yeneen at yi ci dundam de, ndax moom dundam gépp ak jaamu yàlla la woon ak topp yàlla ak sax ci topp ay ndigalam te du jege fenn ay tereem. moo tax kon juróom-ñaari at yee ma la wax lam mën a gënee yeneen at ya ca des mooy ngëneelul muñ gu tar gi nga xam ne ca la nekkoon ak xaal yu wote ya daa am ci moom ci maqaama yaqin ya, ndax xaal jooju da koy yittewoo ci maqaama yépp te xaalam ci maqaama mi mu nekk ci la maqaama mooma di matee. ndax muñ lori mi defi ci seeni làmmiñ ak la ñuy bind ci seeni xalima, nee na loolu day lu metti te tar lool. mu ne waaye nag lor ji nga xam ne moom mbindeef yi ñoo koy def ci seen loxo, nee na jooju lor moo gën a metti te moo gën a tiis. ndax nit moom bu demee ba àgg ci di jëfandikoo ay loxoom rek ngir lore, nee na foofa moom fa la manub doomu aadama mën a yem. te lor yooyu nag bokk na ci lor yi nga xam ne doon nañ ko lor yonent yi alayhimu salaam ak wàlli yi ñu daan ko muñ, rawatina nag ulul azmi yi nga xam ne ñooy ñi gën a màgg ci yonent yi alayhimu salaam te ñoo gën a mat ak muñ. xeetu muñ gu tar googu nag te kawe lool mooy la sëriñ Tuubaa doon dund ci juróom-ñaari atam yooyee mu def ca Gabon. moo tax at yooyu day ëpp solo foofu ci dundam te day doon li gën a sell ci ak jihaadam. mu ne sëriñ Tuubaa sax bu daan fàttali ko tiis yooyu nga xam ne moo ko daloon ci tumuraanke googu, da ngay gis mbégte mi mu ci daan àndal ci nettali gi di mbégteem koo xam ne dafa not ay noonam ci jihaadam ju mu doon jihaad ak ñoom. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na déggee naa ci sëriñ bu mag bi ay yoon muy wax naan bu may fàttali ko la xewoon ci sama digganteeg noon yi, mbégte mi ma ciy yëg mooy wéetaay ga ma wéetoon man rekk ak yàlla ngir mën a déeyaaleeg moom, ak xaal yu kawe yi nga xam ne yu bokkul la te daan ma dikkal ci wéetaay yooya ngir teewlu gi ma doon teewlu màggu yàlla ci sama xol ci mboolem xew-xew yi doxoon ci sama digganteeg noon yi. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne bu loolu amee nag kon da ngay gis ne ab xolam day daal di woyof lool ngir yu nëbbu yi nga xam ne moom lay gis ci ñeewant ak yërmande sunu borom. te gaa yi àgg ca yàlla noonu la seeni mbir di demee. nee na Seydina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu mas naa gis nit kuy soog a dugg ci lislaam muy jooy yu metti ngir woyofuk seeni xol. nee na bi ko Abubakar gisee dafa wax ne nun de nii lan meloon ci njëlbeenuk lislaam bañ ciy soog a dugg. sëñ Basiiru nee na am na bis ma fekkee benn jataay boo xam ne maa ngi dégg sëriñ bu mag bi di wax naan bokk na ci li gën a kéemaane ci ñeewant ak mbëggeel gi nga xam ne moom la ma yàlla bëgg mooy léeg-léeg damay nattu sama bakkan ci di ko xemmemloo àdduna yéefar yi ak di ko xëpp seeni alal, waaye nee na su ko defee rek bakkanam day bañ du ko ca nangoo topp. nee na sëriñ bi mu ne ma daal di xam ne nag kon sequma ak ñoom dara te sama bakkan bii it mbiram mi ngi ci loxol yàlla te yàlla rekk mooy kilifaam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na xaritam bu tedd ba moom sëriñ bu mag bi di Cheikh Sidiya Baba radiyallahu taala anhu nee na daana wax naan li gën a yéeme ci li wane ne Cheikh Ahmadou Bamba mi yàlla rekk moo koy wattu mooy yàgg gi mu yàgg ci biir ay noonam di yéefar yoo xam ne ñu yàlla may kàttan lañ, mu nekk ci seen biir ne cundum moom rekk. mu ne te bu doon sax nit ñu yiw ñi nga xam ne
am nañ sax lu ñuy rus te daan ànd ak tubaab yi ñoom la sëriñ bi nekkaloon, nee na su boobaa mu tane. waaye nee na sëriñ bi ñi ci gën a yées ñooña la nekkaloon, ñu daan jëflanteek moom jëflante bu ñagas lool te ñaaw lool. waaye diiru li mu nekk ak ñoom amul kenn ku mën a nettalil sëriñ Tuubaa jenn jëf joo xam ne ku ko dégg rus, wala sax sëriñ bi ci boppam wax fa benn baat boo xam ne bu ko fàttalikoo reccu ko. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na te wallaahi di lii Cheikh Sidiya wax mooy li wér. moo tax ba muy way sëriñ Tuubaa moom Cheikh Sidiya dane ko wa maa kaana man rabbul ibaadi waliyuhu wa maxduumuhu xayrul anaami li yaxsara. nee na koo xam ne yàllaa yor mbiram muy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka de du perte mukk. nee na ba tey wax na it ci moom ne walam taltafit fi sayri xayran walam tasal tara anna zikrallahi ala wa arjaxu. nee na ko yow sëriñ Tuubaa, yow de bi ngay dox jëm ci yàlla geesuwuloo menn mi def te mosoo dañ mukk ci di dëkkee tudd tur yàlla, te loolu mooy li nga xam ne moo gën a kawe lépp te ëpp doole lépp. nee na ba tey Cheikh Sidiya moomu waxaat na ci geneen xasida goo xam ne ci mujjug dundam la ko way jëme ko ci sëriñ Tuubaa daldi ne ko yarda isa jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumaatiha mantaaha. nee na sëriñ Tuubaa daal nu mbir mën a doxee rek ak nu mën a mel ak lu mën a xew, nee na loolu da koy gërëm daldi womatu rek jëm ci yàlla ngir xam ne yàllaay doxal mbir yi te mooy dogal lépp te lu ko soob rek kay am. mu ne moom daal mooy koo xam ne sabab yi am du ko làq mukk lay dëgg-dëggi mbir ma. Cheikh Mahamadul Bachir nee na am na taalibeb sëriñ Tuubaa bu tudd Marouba Gueye, muy sëñ Marouba Gueye radiyallahu anhu. nee na sëñ Marouba moomu da koo nettali moom sëñ Basiiru ne ko keroog bi sëriñ Tuubaa di dem ca tukki ba may tàggatoo ak moom ca bato ba, keroog daf ñoo dénk ne ñu dellu leen seeni kër te bu ngeen demee na ngeen farlu bu baax ci takkook topp yàlla. ne leen dénk naa leen yàlla mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ca lu ma naqari, kon nag man ngeen a dellu te ngeen xam ne li ma bàyyi ginnaaw dara du ci yàqu, lu toll ne ab bant sax du ci damm incha allah. sëñ Basiiru nee na lu mel nii mu wax sëñ Marouba Gueye nag loolu la waxoon taalibeem bu mag bu dëggal ba di Cheikh Ibrahima Fall keroog ba muy tàggatoo ak moom ca bato ba. sëriñ bi dane ko na ngeen farlu bu baax ci topp yàlla, ndax dara taxumaa jóg lu dul ab liggéey boo xam ne dama ko war a def te ci tukki bii rekk laa ko manee. kon nag na seen xel dal te ngeen xam ne dinaa dellu si ak jàmm incha allah. sëñ Basiiru nee na nettali bii ma lay bëgg a nettali nag mbir mu doy waar la te yéeme. nee na dafa am kenn ci taalibe sëriñ Tuubaa yi ku tudd Mafari Njaay di ku bëgg sëriñ Tuubaa lool te doon ko am diine. mu ne sëñ Mafari Njaay moomu nag moo ma nettali man sëñ Basiiru ne ma dafa am ay jamono muy jamono yi sëriñ bi nekkee ci tukkib géej gi, moom sëñ Mafari mu nekkoon ci dëkk bii di Njaasaan ci Abu Muhammad al Kuntiyu. sëñ Mafari nee na mu am bis nag ma dem ci jotaayub Cheikh bu Kunta moomu. nee na booba mbooloo maa ngi ko wër ma nekk ci seen biir, waaye nee na Cheikh bu da koo ràññee ca mbooloo ma. nee na bi nit ñi demee mu woolu ma. sëñ Mafari nee na bi ma ñëwee mu laaj ma ne ma yow kuy sa sëriñ. sëñ Mafari nee na ma ne ko man Cheikh Ahmadou Bamba. nee na Cheikh bu ne ko mooy ki tubaab yi génnee réew mi. sëñ Mafari nee na ma ne ko waaw moom la de. nee na Cheikh bu ne ko nit ñi de dañoo yaakaar ne sa sëriñ boobu tubaab yi dañ koo sànki, waaye demewul noonu de. ne ko demam gii du dara lu dul ay sabab rek yu feeñ ci kaw, ndax moom kat sunu borom dafa woon gaa yi yàlla yi ay maqaama ak i daraja yu kawe lool, waaye maqaama yooyu ak daraja ya nag kenn mënu koo amee ci lu dul jaar ci natt yu metti te tiis lool yoo xam ne lu ne mën na caa xew. moo tax kenn nanguwu ko woon a jël ba mu des sëb sëriñ, moom dong moo ko nangu woon a ràngu keroog bi ko sunu borom gaarale ay gaayam. ne ko loolu dong moo waral nattu bi ko dal tey. ne ko waaye nag dina dellu si jàmm de, te it bu ñëwee yàlla dina ko defal mbindeef yépp nangul ko, rawatina nag waa Sénégal, te barke it ci loxoom la ko sunu borom di teg te kenn du ko xëccoog moom. kon loolu mooy tënkub xissa boobu. Cheikh Mouhamadul Bachir ñëwaat ci lam doon wax ca xasida ak asiru gi, mu wax ne li Sëriñ Tuubaa di wax naan xaniitu bihi rabban ba bayit wa jeex. nee na loolu dafa bokk ci buntub doyloo yàlla, ni ko aji wax ja waxee woon rek ne ki woomal tey sant moo gën aji ñàkk ji muñ. mu ne am na ku ma sa laaj imaamu Junayd ne ko aajowoo jëm ci yàlla ak doyloo ko ban moo ci gën ci ñaar yooyu. nee na Seydina Junayd ne ko ak aajowoo jëm ci yàlla bu wéree ak doylu jëm ci yàlla day daal di wér. ne ko naka noonu it doyloo yàlla bu wéree aajowoo jëm ci moom day wér. maanaam ku aajowoowul ku dul yàlla
loolu day wane ak doylu gu wér gu mu doylu ci yàlla. ku doyloo yàlla it day wane ne aaji woowul keneen ku dut yàlla, ndax benn bu ne ci ñoom ñaar bu wéree rek mooy yóbbaale ba ca des. moo tax deeful mën a wax ne benn gën a mat morom ja, ndax ñoom ñaar dañuy mattalante. Muhammadun xayru jamii kawni wagaani billahi xayru kawni Muhammadun